asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci ajuma ji di leen wax aljumaa mubarak comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen ci ajjuma june ci ay tegtal yi ñuy faral di leen ko baaxe te ñaare muy tegtal yu gàtt te tamit muy yu wér ndax duñ la jox lu wér incha allah tegtal yooyu nag ñaare yu ñuy tibbe ci alxuraan moo ci gën a bari waaye léeg-léeg ñu may leen ci yi nga xam ne day bàyyi ko ci gàncax gi wala boog ci mbindeefi borom yi subhaanahu wa taala tey nag dañ leen di may tegtal boo xam ne day jëm ci wàllu toj liggéey ak ci loo xam ne kaaraange la ba kenn du la mën a defal dara xëy na sax mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ci TikTok bi te léegi compte yooyu ñu tëj ko tegtal bi indi woon nañ ko foofa waaye nag incha allah dinañ ko indiwaat fii ndax mel na ne nit ñi bari na luñ koy laaj lool tegtal boobu nag mi ngi jëm ci mbindeef borom subhaanahu wa taala bi ñuy wax matt tubaab di ko wax punaise yaakaar naa bari na ci barab yum am lool daanaka fépp foo dem am na fa rawatina sax ci dëkk tubaab yi mel na ne bari na fa lool ak fii it daanaka ñëpp xam nañ ko matt moom yi nga xam ne moo ne ci lal bi te muy dunde deret rawatina deretu doomu aadama muy mbindeef la moo xam ne mu doy waar la yàlla nag borom bi subhaanahu wa taala moo tëri la noonu ay mbiram lépp lu mu bind rek njariñ lu bare ma nga ca ak lu ko xeeb njariñ la ca nekk sax boo ko doon gëstoo ba keroog nga fi bàyyi ko doo ko jeexal ndax mbirum suñ borom subhaanahu wa taala moo mel noonu ba ci jëmmi doomu aadama nga xam ne boo ko doon gëstu doomu aadama fii ba àddina du tukki ay kiimaan yi ci borom bi def du jeex moo tax yàlla doon wax sax wa fii anfusikum afala taqiloon ba ci seen bopp sax bu ngeen ko doon càmbar di ngeen ñu gis kiimaan yi borom subhaanahu wa taala yoo xam ne du ngeen ko mën a jeexal mukk mboolem mi def borom bi it noonu la mel ba ci yoo mi ngay xeeb suñ borom def na ci ay kiimaan yoo xam ne mënoo ko jeexal kon rawatina beneen mbindeef bokk na ci kiimaan matt mi nga xam ne deret lay dunde yàlla may na ko mu mën a toog atum lëmb boo xam ne du lekk du naan te du faatu moo tax sax matt naqare rey maanaam fu mu xas ba ñëw pour nga jeexal ko day jafe lool ndax dafa mën a muñ moom matt ñaari tegtal yi ma la ci may tay nag muy tegtal yu doy waar yoo xam ne ci kilifa la bàyyi ko ci mag la bàyyi ko tey tamit ñaari muy lu wér fi mu ne boo jëlee matt buy dund nga rey ko ci sa suufu tànk maanaam kenn ku la liggéeyati liggéey ba day dellu ci moom boo jëloon matt buy dund nga rey ko ci sa suufu tànk képp ku la liggéeyati liggéey bi day delluwaat ci moom beneen it bu fekkee da nga ñëw fekk léeg-léeg comme ni ñenn ñi def nga ñëw fekk ñu dagg sa yére coppati ko nga ragal ci liggéey wala nga ñëw ñu fekk nga ñu dagg sa dàll wala nga ñëw ñu fekk ñu dagg sa tubay ak yu mel noonu maanaam lu bokk ci yow ndax xam nga ne liggéey yu gën a bon mooy liggéey yoo xam ne dañuy jël sa dara moo xam ne jeexal la ci yow moo xam sa karaw la moo xam sa mbubb la moo xam sa tubay la moo xam sa dàll la ak yu mel noonu moo xam sa kawas la
boole koog la ñuy def suul ko ci armeel liggéey boobu mooy liggéey bu gën a bon liggéey boobu mooy liggéey bu naqare dindi ndax dañoo jël lu bokk ci yow boole ko. kon bu ko defee boo ko xamee ne dañoo coppati sa dàll wala ñu dagg sa yére dangay wut fexe ba matt buy dund moom it nga ray ko foofa su dee dàll nga ray ko ca barab bañ coppati rek su dee sa yére nga ray ko ca barab bañ coppati moom it du leble fi saase bu fekkee ab safaan la ca def safaan boobu da ngay gis mu daat koy dal ci moom ci boppam day daal di delluwaat ci moom. kon loolu yaari tegtal yooyu maa ngi la koy fàttali amul leneen loo ciy def amul leneen loo ciy boole ndax léeg-léeg bu dee ci mbind day bari ñoo xam ne duñ mën a bind waaye lii moom yaakaar naa ñëpp mën nañ koo def te tamit ak kaaraange la ak fegu boo xam ne dana tax ba ko la defati dara moom lum la def loola ci moom lay dellu moo xam sa yére bum dagg la moo xam sa dàll la. kon mbokk mi loolu lañ leen indiloon tey ji ci wàllu kaaraange ak ci wàllu liggéey ndax jamono bi dafa doy waar lool ndax doomu aadama moom bu xolam rafetul lu ñuy tudde soxor bu xasee ba tàmb ci xolam rek lu ne mën na koo def moo tax yonent bi di ko misaal ki soxor moom du càng mukk ndax fu mu toll xol bi day tàng ndax li yàlla dogal ca kee moo ko neexut te tamit ni sawara di lakk matt ba mu jeex tàkk maanaam ak coxor noonu lay def doomu aadama kon yàlla nañu ci yàlla musal te yu bare yi am ci nit ak coxor rek ko yóbbe moo xam ak fiiraange daanaka mooy rakki coxor rek ndax boo fiiree rek bu yàggee nga soxor kon yooyu yëpp yàlla nañu ci yàlla musal waaye li mu am solo rek mooy yow foo toll del fegu ndax ba ñu weex na lool waaye deret ko lal lool la wolof di wax baraana ku lay ree fekk boobu bu sañoon nga daanu baraana ku lay wax ju neex fekk na boobu bu sañoon nga nekk ci ay jafe-jafe ndax doomu aadama ci boppam mu lëndëm waaye yow boo fegoo rek ba kenn du la mën a dara rek loolu mën nga mucc waaye boo rafet njort bu ëpp ci doomu aadama yi mën nga jële lor foo xam ne doo ko foogee. kon mbokk yi tegtal boobu lañ leen indiloon tey jii doon nañ ko siyaara ci àjjuma ji di leen fàttali mbokk yi nga xam ne ñooy topp chaîne bi dina xamal ne abonnement yi moo koy dundal ak di tasaare vidéo yi wasalaamaaleykum